bu dee ci masab Malik kon su baa day mel ni bu ñett ñëpp àndee ci li lenn kon imaam bi day la war a fekk ci lañ wax waaye dañu bu dee kenn wala ñaar ba léegi imaam mën naa demee yaqinam waaye nag mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñett jëm ba keneen mu gën a bari kon nag su ñett ñëpp maasee ni ko imaam yaa juum imaam daa war a jàpp ni mënul ëpp xel ñoom ñett ñëpp waa kay waaye bu dee kenn wala ñaar nag imaam mën naa demee yaqinam su fekkee foofu imaam dafa maanaam comme tojol gi nga doon wax mu bëgg faa wutal kenn foofu kon nu muy demee su fekkee imaam foofu tojol na ko waaw mën naa wutal ci biir nin wutee julli noonu bu fekkee ñoom déet nee naa la xam nga bu dee ñett la imaam dañ koy teree wuute gi léegi kon daa war a fekk si mbooloo xam kon subaa ñett la léegi imaam foofu waa kon ñett mi ngi tam mbooloo moom mi ngi tàmbalee ci ñett waaw bu nee mbooloo rek maanaam saa yu nee ñaar bu xësee wala ñett rek léegi mbooloo mu si na léegi nag ñett ñëpp kon mënoo maase juum kon imaam dañ ko naa léegi bàyyi li nga jàpp yow te topp li ci mbooloo mi wax ndax mënoo ëpp xel ñetti mbool ñett ñi ñëpp waaw ndax ñaar rek seere la sax waxuma bu dee ñett kon loo tax su boobaa moom day topp ñooñu boo dee bëggee wutal foofu nag mën naa wutal kenn ci xaal boobu